donc tey nag ñu dalal fi koo xam ne daf ñu bercé pas sax ci côté woy bi muy def mais fecc bi depuis ñu nekk xale kooku du keneen ku dul Ameth Thiou. Ameth Thiou ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci Kawtef Sénégal. maa ngi wax alhamdulilah rabil alamin di sant yàlla bu baax a baax a baax julli ci yonent bi sant samay ñaari waajur gërëm kilifa diine kilifa aada yi gërëm sama wasila Cheikhul Khadim jàmbaari lislaam sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak bépp mboolem jullit te ngay xalifa ne ci réew mi sëñ Bay Si Mansour laayeen yi kunta yi Omar Fuuti Taal njabootam gi yëpp njabootu Cheikh Saad bu yëpp maa ngi leen di baalu ak di leen nuyu bi tedd te di leen ñaanal seen barke maam mu sax fi Ameth Thiou noonu laa nuyoo doomu Géejawaay. ni nga nuyoo neex na ma. waaw voilà donc dañuy ñëw nag déjà ci Ballon d'Or bi nan nga gisee prix Socrate bi nga xam ne moom la prix Socrates bi nga xam ne moom la Sadio Mané gagné ci action humanitaire yi nga xam ne moom lay def à travers le Sénégal à travers le monde. Sadio jàmbar la nitu yàlla la parce que tey bu ma nee nitu yàlla la nit ñi mën nañ ko gisee neneen mais kuy doomu aadama rek yàlla la bind. dëgg yàlla la bind te yàlla la moom waaye Sadio Mané bokk na ci ñi nga xam ne fii ak 50 ans ku ñuy waxtaane la am na succès ndamawu ko bàkkuwu ko xale bu dal la xale bu am yar la simplicité gi ci moom a gën a neex ci moom diggoon naa ko woy ne ko dinaa la woy barke yonent bi dinaa ko woy xamul tax ma koy woy Sadio lu mu am rek yàkkamti na moom yàkkamti na weer bi dee ba mu jël yóbbu Bambali nekkul ci affaire extraordinaire yooyu man ak moom a yem ci loolu téléphone bu mu am baax na man téléphone bu mu am baax na social bi muy def dama pendant 5 ans 6 ans maa ngi koy def man xëy na nag li mu yor man yoruma ko waaye man maa ngi def social yi muy def mais exemple la ci Sénégal. lu tax social bi doo ko fësal. waaw mais xam nga bëgg a def rek ci des fois ma fësal mais des fois ma def lépp ci suuf. xam nga parce que nag lu baax boo koy def sax da nga koy fësal waaye man des fois ma préféré def mais daal li ma bëgg nga Sénégal yi xam ko mooy doomi Bambali bi ku am jom la ku am ngor la ku diiñ la ku gëm yàlla la ku ñëpp respecté la xam nga sénégalais dafa neex a respecté sénégalais bu jëlee culture am rek ñu respecté ko culture am mooy yaru xam la ngay wax gëm sa bopp nangoo liggéey am dal am yar am teggin kooku mooy sénégalais te loolu boo ko melee rek da ngay neex a bëgg parce que Seydina Mohamed noonu la mel yonent bi gën di def boo xoolee sunu maam yi ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy roy ñoom te roy ci yonent bi danoo dal am yar am teggin Cheikhul Khadim jàmbar l'islam maam Alaaji Maalik borom personnalité bi Sadio Mané yal na ko yàlla defal jàmm. amiin yal na ko yàlla dolli sutura dolli ko kattan ndamoo ko xoolal démb li mu sol ni mu simple. waaw ñëpp def ay costume cravate. non moom Sadio sama Sadio man maa ko moom. da nga ko bëgg a aakimoo nii. non dama koy aakimoo xam nga tax. dama koy aakimoo ci jikko man Sadio su ma ko woowee ba pare man maay jël li ma ko woy yëpp dem may ko yëkkati 10 millions may ko Sadio pour ma leen ne man géwël laa boo xam ne bu ma la wooyee rek. am naa fa ma ko teg. mais man su ma ko woowee ba pare dinaa jël seede yëpp defar ko jël 10 millions may Sadio Mané. kon ñu ngi xaar woy boobu ndax xam naa ne woy boobu bés bu génnee sénégalais dinañ ko aakimoo ñoom it. incha allah dinaa koy woy bu rëy jara nañu. jàmbaar la mais nag instant bi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo xew. muy li nga xam ne woy bu rëy bi nga jël. waaw woy ko ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. moo ni toll de. nga ne da nga koy delloo njukkal. waaw lan moo tax nga choisir delloo njukkal ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. war na képp kuy sénégalais. rawatina nag may doomi géwal di doomi buur géwal samay maam doon tagg ay buur Yelli Manel Fall mooy suma maam Mbay Sàmb yu gëmee san Sàmb Yelli Manel buur la woon comme ni Macky Sall nekkee njiitu réew nii alors Yelli Manel Fall su mu soon di dem di seeti Seexul Xadim samay maam a koy tagg di ko tagg ba mu ñëw bu ci bunt bi mu ne waa nan def naag ndax ku tedd ki la ñuy waxal
benn bis ñu def loolu sëñ Touba dégg leen tagg bi moom dafa neexoon sëñ bu mag bi sëñ Touba dégg leen njaareem ne yéen li wax lu tax nga ni sa mbokk yi ñu arrêté mu ne ko non dama doon bañ sëñ bi rek mu ne nee la ñu wax Yuga ak Mbay samay maam wax leen ñu koy tagg alors bi ñu koy tagg sëñ Touba yëngal bopp bi génne xaalis ne may leen ñi ba pare ne leen teral leen ñi ne ko yëlli ma nel lii ñu la wax ñoom Yuga ak Mbay sàmm ni loolu laa wax yonent bi ba yonent bi def ma nii ma def kon man dama doon tagg buur président Macky Sall dama gëstu ci moom li mu liggéey ci réew mi bokkuma ci polémique bi mais dama gëstu li mu liggéey ci réew mi bi Sénégal sosoo ba léegi 50 ans 52 ans la fi PS ne ak Ablaye Wade 15 hôpital lañ fi def ci 50 ans yi 52 ans yi. ci 52 ans yi 15 hôpitaux lañ fi def. 4 universités. 4 universités. Macky Sall la ñëw ci 10 ans. def 5 hôpital def 4 universités. stade yi. arena bi mooy arène nationale bi Senghor moo ko diggoon gars yi Senghor. defalu leen ko. Abdou Diouf ñëw defu ko. Ablaye Wade ñëw defu ko. Macky Sall ñëw teg ko tegal leen stade. arena nationale benn stade amitié leen fi amoon fa la ñuy recevoir lépp bu nu amee bis bu mag sax fa lañ koy yóbbu mu ñëw defar stade bu dàq stade amitié defar arena basket boo xam ne fa la basketteurs yi yëpp di ne di tabaxaat yeneen stade kon dama gëstu ci wàllu mbay mi mu def ci lu am solo salaire mu def ci lu am solo ah jël terre bi teg kenn xalaatul woon terre dina am fii ah BRT bi ñëw mu nekk jàmbaar bi ma gëstoo loolu nag man ni man dama war a woy kii sargal ko. mais ñu bëri nag dañu yaakaar ne Ahmed ñu bëri dañu jàpp ne woy bi ay dóor la wala nga bëgg a ut yoon pour dugg ci politique. waaw xam nga léegi génération bi dafa mel ni bëgguñu lu baax bëgguñu nit di wax nit lu baax bu dee wax sa mbokku sénégalais lu baax mooy ay dóor kon ñu ngi nax seen bopp et puis man bu doon dóor sax damay woy affaire bi ndànk rek après génn du ma kër sax clip waaye man sama image laa joxe ci risque laa nekk ni maa fay samay million dem woy sama président sargal ko tagg ko te fabriqué wu ma dara li mu liggéey laa wax jël sama image nekk ci man kese tey bu doon ay dóor la damay jël clip bi def ci ay nit ñu bokk ci ma làqatu mais man maa jël clip bi man kese fecc ko woy ko ak xol kon loolu dóor la sama image laa saraxe ci mbedd bi de. ñu bëri aussi loolu la ñuy laaj nee nañ clip bi da nga ko woyal sa bopp. feccal ko sa bopp. waaw parce que président de la république dama ko bëgg wax ni man maa jël sama engagement sama responsabilité bopp woy la ci xol bu rafet ak tagg la buur soxlawul ku ko tàccu mais soxla na ku ko wax waaw góor soxlawul ku ko wax waaw góor ma bëgg ñu xam ni li ma war a woy dama ko war a woy ki ma war a sargal dama ko war a sargal waaw noonu la demee. léegi. jaru ko. jaru wàññi. non kenn déggul dara saa toll nii dégguñu dara bu leen ko yokk ah d'accord ok Max daa bëgg a wàññi kii bi. ñu dégg ni aussi depuis bi nga xam ne clip bi génn na depuis bi nga woowee président ba tey da ngay jot li nga xam ne moom mooy ay menaces. waaw donc nan nga jàngatee loolu woy sa président. après di jot aussi li nga xam ne moom mooy ay menaces. waaw mais loolu ay kii la rek xam nga ñiy menacé yëpp caaxaan rek la ñuy def mais àdduna amul solo te et puis bu dul dara sax bu ñu yaakaar ni nag ma bàyyi sama bopp noonu man dafa am ñu nekk sama ginnaaw nag nan ma moytu quoi dafa am ñu nekk sama ginnaaw de. nan ma moytu nan ma bàyyi nan ma may jàmm dama am droit woy sama njiitu réew. fii laa koy waxee nag quoi man maa ngi ci jàmm dara daluma am na 3 ba 4 yu ma soupçonné
barki Serigne Saliou Mbacké démb wax naa ko Magay sama xarit wax naa ko Magay am na ñu ma woo am na ñoo xam ne sama buntu kër yi ñëw ñaan ma weccet ay grand lan ma may leen weccet ñu dem ci VDN bi man sama kër su ma génnee rek VDN bi lay jël am na ñaari oto ba ñetti oto ñaari oto yoo xam ne xàmmewuma leen mais dañ may faral di topp su ma bëggee jàdd continuer ba gaare ci la ñuy doog a dem. ça veut dire que dañ lay topp pour xool say fréquentation. waaw xam naa daal dañ may topp man nag bu ma nekkee ci oto bi ba tal sama musique du ma kii fi ma jëm rek laay xool ma waxtaan ak su ma ne ñu ne ma da ngay jàpp matériel ci xaw ma. mais loolu amul plaque te beneen oto bi genre clando la. may wax nag sénégalais yi man damaa am droit sarkal sama njiitu réew. billahi wallahi taalaahi ku ci jàkkoor ak man di ma wax loo ma war ta wax dinañ ko defante bu mu saf-saf parce que dama am liberté way sama njiitu réew dama am liberté way keneen ak keneen xanaa ñiy jéem a di ma indil problème xanaa ñoom ñaanuñu yàlla bu ñu toogee ci réew mi liggéey fi loo xam ne artiste dañ leen way mais attends loolu est-ce que sax lu normal la. gars yi lan moo leen jaaxal. waaw instant bii nii dañu ne président mu ngi ci dernier mandat. waaw donc pour instant bi nga ko woyee c'est comme si yow da nga nar a sax nekk di dëggal li nga xam ne. non mais attends mais yow déjà ban xalaat nga am déjà ci. non xam nga man ay troisième mandat ak sixième mandat xaw ma ci dara. loi Sénégal constitution ñoom ñoo xam seen yooyu. man duma politicien. man dama sentir président géntu ko depuis Turquie. Turquie nga ko géntee. géntu ko ñaari yoon ñëw woy ko ak aal woy ko ak xol def ci sama xaalis sama baat ca kaw man fii laa dëkk gendarmerie Foire jege na ma. bu joxe sa adresse ndax wóorul. non ma ne non dama ne la waaw ñi may topp ñu may topp parce que xam nañ fi ma dëkk déjà ñi ngi dawal oto bi laa wax. ok di ma teg man du ma nelaw guddi sincèrement man noonu la tàmm. may génn doxantu mais nan ma may jàmm barki Mouhamed billahi nan ma may jàmm balaa ma cee kenn faat xam nañ ni maa leen gën a wuyu fëpp balaa ma cee kenn def dara dinaa leen ko def. am naa droit xaaral rek dama am droit woy sama président lan mooy problème bi am naa ci droit am naa droit sargal sama président du ma fi nekk sax naan état bi ñu jël ma pour sécurité ak yooyu déedéet nan ma may jàmm man mun naa si yàlla rek laa dénk sama bopp ak samay ñaari waajur sama baat ca kaw nan ma may jàmm oto yi may topp barki yonent yàlla Muhammad bis bu ñu jàkkaaroo man dinañ xam ne jàkkaaroo nu góor dëgg ban dëkk la nekk dëkk boo xam ne boo waxee fulla wax fayda ñu lay indi problème boo waxee lu baax ñu lay indi problème booy saaga ki xasta yaa fi ne booy saaga ki xasta daal dañ lay sax garder boo waxee lu baax dañ lay indi fitna. léegi yow tey Macky Sall bu jógoon ne day def troisième mandat yow ban gis-gis. non mais déglu ma man nekkaguma ci ay cadre troisième mandat il faut ngeen jël woy bi ne Ameth Thiou dafa xool li président liggéey lépp ma wax ko am na ñu opté xalaat ay leneen ak leneen est-ce que yow léegi la moo tax yow mënoo xalaat ne rek président kon li ma wax nii président Macky Sall moo ko def wala defu ko li ma fi lim yëpp ne moo ko liggéey d'accord nga mais lim fi liggéey man moom laa opté wax am na ñu opté saaga nit am na ñu opté génn ni defu fi dara saaga ko xas ko man dama opté xool li mu liggéey ma wax ko lu ma ci góobee gar ko côté bi nga féetee. ministre de l'intérieur maa ngi lay wax lii nag may wax état Sénégal ki diriger état Sénégal laa way muy seen kilifa di suñu kilifa di kilifa yi tous les sénégalais am naa droit way ko bu dee nag dama ci bëgg am ay tuuti problème non xoolal dara daluma feebaruma dara daluma maa ngi ci jàmm samay doom a ngi fi sama yeneen doom yaa ngi Europe sama papa ak suma yaay ñi ngi dund samay mag ñi ngi fi may soutien de famille ñu yaakaar ma pendant 25 ans may yëkkati di leen teral ci sama doole sama kàttan benn morceau bu ma woy président de la République bu Sénégal sargal ko wax ko ak xol bu fekkee loolu lañ ma bëgg a faatee wala ñu bëgg ma sonal ci loolu on verra maa ngi fii ci dëkk bi te man du ma kenn mënu ma xaxatal du ma génn du ma toog sama kër war a dox sama business du ma ko dox man Ameth Thiou man maa wax loolu